ñëpp ñaanal keroog ci bis ba ku la tooñoon noo ko baal man fonk naa la Ibu man fonk naa la keroog ci bis ba Ibu Njaay ku la tooñoon noo ko baal waaw ba lu rëy di xar yoo Ça va? Wuti. Très bien. Ça va? Ani Yero? Yero. Ah, wuti di. Mama ci daw wata. Ah, mi ngi fi. Wo, wuti. Ah, kon caa toogal nii ma ñëw. Ah, toog waaw toogal waaw dem. Wuti kay tout à l'heure. Bul yàgg de, du ma yàgg. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum Yero. Kum salaam. Yow daa mel da ngay nelaw de. Waaye namm naa la. O kam kum. Mbadda. Namm naa la. Ar selli. Ci loo ne. Commencé woon naa nelaw. kon naka la nelaw nii. Ah, sa jëm place ko. bi dafa neex a féexloo. fi daal neex naa ñëw jaaxaan si. sama copine laa àndal mi ngi fee toog. Ah, na nga def jànk. Janta. Ça va? Alhamdulilah. sant bu wér alhamdulilah. ci loo ne. namm naa la. Namm la rek. maa la raw yaa ko moom def lu la neex. ku ko moom du yow. Ah, loolu nga wax de. defal ba mu tëb. Ma def ba mu tëb. waaw wow. Bu tëbee rek ma nangaate ko def ko. Argay. damay fayu. Ah, fay waatal. Ah, kontaan nga. kontaan naa waaw. ki la piqué jëlal nga piqué ba mu neex la. Pik. waaw nga jël nga mu piqué la ba mu neex la. Ma pikiir daal. waaw piqué laa la wax. Ah, waaye boobu sori na de pikiir ma. waaw wuy ma. dañoo sonn dañoo demoon Dakar. waaw ñëw nii maag sama copine bi ñoo ànd. Ah, caan waaw. léegi ñu bëggoon nag 1000 francs de lan yor. waaw. bëgg tuuti yàpp rek ñu lekk. libre wala gën waa libre rek wala libre gën waa libre ñu lekk. ay yow nag jàppuloo. ala yow jàppuloo. danga wax loolu. ay yow da ngay wax man sa karit la yow jàppuloo mu ndek. wala may bañ dalee place bi. ala déedéet ana kaalis. mi ngi noonu. kaalis maa waay moftu kaalisoo. yaa ko sañ lu la neex defal. toppa. man la yow rek laay wër. ma topp la. mat na kon. sabu soo waxee du la dégg. sabu sa xaal yi dëw. dëgg la maa ngi koy nuyu sa waaye. soo waxee ci kaw. déggul du la dégg xam nga muuma day të. dëgg la. eh. Ah, wuti ti. waaw ñëw ni moom ak kii defaral leen kilo 1 kilo. kilo. Wuti di. waaw nga lakk ko ba mu baat ñu lekk ñoom. Ah, wuti di, wuti. lan Ah, wuti. bindi ko si man. Wo. Ah, wuti. Wo mi ti te way. Wo. eh. def daa maa bugg comprendre. def maa bugg yàpp. defaral kilo. kilo laa wax nga bind ko si man bind ko si man. Wuti di, wuti. Wo. Wuti te way. Wo. Wuti. Wo. Ah, oh, de. Wuti. Yero. ba yow muuma yow da nga yaakaar man dama la ragal wala lan la ah muuma yow da nga yaakaar man dama la ragal yow pour yow man bu ma la gisee damay lokk. Wo wuti yow di. loolu nga yaakaar. Wo wuti ba. Wo. Wo mi ti di. Yow doo wuyu. Oh. fii yëpp man maa ko moom man maa moom fii yëpp ak yàpp bi yëpp marine bi safal kombar bi tomate bi yëpp maa ko moom. Wo wuti di. Wo ma te. Ete. Wo. Wo. Di wuti. Wo. Amul nga ti. Yero doo ko woon kër yi ba xam. waa wuy ma loolu Wan ko musiba këri? déedéet loolu baaxul. Wo. léegi dakk naa la bàyyi léegi bàyyi Wuti di. déedéet bàyyi Wo do wuti. Oh, wuti. Wo. Mi ti di. Wuti. bindal Wo do. waaw bindal bind ko si man asi defal toogal ah kaaral siis balaa ma mën a tënk nga kaaral ma indi siis kaaral Wuti di, wuti. dama yaakaaroon. Wo. moom place bi mu fi de. Yero moo ko moom. moom xarit moom fii. mais ki naka dinaa nekkal. Toogal. daa fuuy di. merci beaucoup Yero. asi doo toog nga uf ma wala. nit yi dañu may ko waa xool ma xool. ah ah kii kontaan na. kon mën naa toog. merci beaucoup. gis nga. maa ngi koy tam. Moo koy daan. Wuti. lan Wuti te papa. Père Yoro ça va dama ne la ndax soxna yi dañuy consommer quoi. yow boy lan la nga ma ne soxna yi dañuy consommer. yow xanaa seen kër duñu lekk non si dañuy lekk sax. ah
yàpp bi moo saf rek moo tax. ba ko dégg saf bi indiwu la seen kër du ñu lekk moo la indi kana. Wode. ah yow client bu ñëw fii nga kool ko du bugg lekk sax kelam teey mu bàyyi yàpp bi bu desalee yàq sax bu ko desalee nga yaa rew xaaj nga lekk ko ah. damay ñaan rek de. Wode. Waaw Wode. lekk bii la bugg lekk. na fi jóge na fi jóge de. na fi jóge de. Spécial promo rentrée scolaire 2012-2013. 2STV fait la part belle aux établissements scolaires. Jusqu'au 15 octobre,